Amara Traoré yow yaa nekk président bu club bu Linguère ñoo ngi lay nuyu. waaw maa lay fay di nuyu te barkeel ci koor gi. D'accord léegi laaj bi ñu lay laaj rek mooy dañoo gis ne stade bu Lat Dior homologué wuñ ko maanaam stade bi dëppoowut ak norme yi nga xamante ni tey moom la footballu àdduna bi laaj ñi nga xamante ni ñooy waa CAF bi ñu fi ñëwee vérifier xam nañ ne stade bi méngoowul ak li football laaj loolu nag mu nekk loo xamante ni tey sénégalais yu baree bari daan nañu koy ñaawlu ak fi football toll ci àdduna bi yow lan moo ci sa xalaat ci loolu. waaw li ci waxaat mooy amul benn sénégalais dans son ensemble bu ko rafetlu ñëpp naqarul nañ ko parce que tey Sénégal fi mu toll maanaam ci football ci sport même ak rang bi mu jël ci Afrique rang bi mu jël ci monde bi. donc ñun dégg ñu Sénégal maanaam amuñu stade bi ñu homologué kooku kenn rafetlu ko mais loolu aussi dafa lu ko waral le stade Lat Dior lu tax homologué wuñ ko parce que dañu joxoon ay maanaam yoo xam ne dañ ko waroon defar ci defar bi dafa am diir boo xam ni dafa war a àgg muy vers le 18 mai fin du mois de mai mais ci diggante bi gars yi bi ñu ñëwee di saytu gis nañ yooyu ak guñ fa. waaw gars yi accès wuñ ko te yooyu tant que mataluguñ ko je pense am na benn inspection bu war ñëw tant que mataluñ ko duñu mën a homologué stade Lat Dior man am naa yaakaar am naa pessimiste am naa optimiste boo xam ni je pense que bu ñu fa delluwaatee Sénégal am na capacité pour yooyu nga xam ni manqué na bu nekkee war a motali ñu defar ko. mais est-ce que waroon na ñoom waaw foofu laa boo may rek naa àggale mais waruñu woon actif yi. mais lii actif yi ñun ñëpp am nañ ci responsabilité parce que ñun dañu am problème entretien parce que stade Lat Dior stade Léopold Sédar Senghor bu amoon c'est-à-dire que bu ñu koy utiliser woon ni ñu ko war a utiliser te ñu wax Lat Dior et dama bëgg wax rek ëllëg li ñu fi defaral aussi ñun dañ ko sàmm quoi parce que bu ñu ko sàmm aussi li lay andiwaat dañuy toogaat duñu ñu nii amala ko ñu FIFA salle bii wala amala ko ñu stade bii. parce que defar yomb na mais entretien mooy problème mais entretien aussi dafa am ñoo xam ne moom la war ñi ci war nañ ci def maanaam dañ leen dénk bu ñu leen deful ñu changé leen parce que Sénégal aussi il faut ñu dem foofu quoi. parce que li am nii neexul kenn ñëpp la nax voilà. footballu Sénégal ministre bi lañ ko dénk ak ki nga xam ne moo jiite fédération kan nga jàpp ne mooy responsable ci mbir mi bu dee am na kenn ku si nekk responsable. waaw xam nga du man du ma wax en terme de responsabilité du ma dugg foofu parce que xam nga ministre bi mu ngi bureau. président fédération yi mi ngi aussi bureau dafa am ñoo xam ne ba ci suuf ñoo yor entretien stade yi ñooñu aussi bu ñu defu seen liggéey war na mën ak si kaw ba xam ñu war a sanctionné ñu sanctionné leen parce que du ministre mooy ñëw di nettoyer stade di bale stade président fédération yi du moom moo koy def donc mais bu ñu la dénk aussi ñu la dénk da nga koy maanaam da nga koy contrôler di ko saytu mais est-ce que li information yi war na àgg ci ñoom ba ñu war a mën a jël décision bi am. mais ñoom ñu jugal seen bopp dem xoole stade bi def visite ndax 2015 lañ commencé woon réfection stade Lat Dior bi. non li am kenn rafetlu ko kenn du amul benn Sénégalais bu ci kontaan ñoom si ñoom sax la ñoo njëkk mel. amul kenn ku ci kontaan amul kenn c'est vrai que am na chose de responsabilité comme ni nga ko waxee nii mais responsabilité je pense que Abdou Khadre responsabilité ñëpp xamul tax. waaw bu ñu tëjee stade ni kenn dafa nawetaan yéen ñi njëkk ñi nañu xale ñu foo nawetaan bu ñu tëjee stade ni marché dafa bare yéen a koy ñëw Sénégal aussi xam nga mbir il faut ñu xam ni mbir mi ñoo ko bokk léegi ñun lii stade bii kenn dafa fubal lii leen la ñu fubal place bii lii lañ fay def mais ñun dañu bu jël loo xam ni benn stade ñuy def ay match toute l'année et puis ay 5 matchs toute l'année mënul ne parce que aussi mbir mi nag foog ñu toog ñu waxante dëgg quoi. d'accord léegi ban taxawaay la ministre bi war a amee nag ak ki jiite fédération bi ci lii nga xamante ni moo jàmp nii ci mbiru stade bi. man taxawaay. waaw taxawaay bi ñu maanaam je pense que commencé na ko mooy jóg pour mottali li nga xam ni moo fa manqué ñu def ko rapidement pour que Sénégal pour man il est même pas question ñu naan Sénégal day dem football match bi di ñëw da ngay football ci biti. et li ma animé moo la animé yow moo animé ministre bi parce que daal depuis boobu bi nekk wax ba léegi ñu ngi def seen kenn lay kattan malgré gisuma ko mais déggu naa lu ma ñu def kenn lay kattan pour loolu ñu réparer ko rapidement. d'accord mais parce que kooku moom parce que lu ñu war réparer rapidement la lu gaaw sax. d'accord mais Amara beneen laaj bi rek lu jëm ci fédération bi fédération sénégalaise bu football ci présidence bi Augustin Senghor ñoo ngi wax ne dafa bëggaat beneen mandat jamono ji coow li bëri si yow lan moo ci sa xalaat. man ci sama xalaat mooy mbir bu ko ni ay bokkee dañ koy waxtaanee aujourd'hui le Sénégal lu ne essayé nañ ko
oui essayé nañ ko xam nga élection boo fa demee baaxul parce que souvent day maanaam ñi war a bokk ñu am compétence am profil bi du ñu àndandoo pour liggéey pour liggéey na en même temps pour li nga xam ne mooy intérêt Sénégal aujourd'hui dafa jot ñu teer suñu këral yi teer suñu xëccoo yi toog waxtaan xool ñi nga xam ne ñoo war a ànd ki war a jiitu et ñu war a ànd ñu liggéey man loolu laa gis c'est-à-dire que ñu def benn consensus fort man loolu laa gis benn bi man daal te loolu ñu ngi man maa ngi ci dox ñeneen ñu ngi ciy dox. aujourd'hui suñu football loolaa pour ñu àndandoo dóorandoo pour li nga xam ne moom la ñuy Sénégal yëpp bëgg au moins une fois coupe d'Afrique ñëw dugg si suñu réew. d'accord.